manifestation Abdou Karim Gueye yi ñaaw na sama xel de trop sax trop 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 bilaay wallaay wa talaay waaw ah en tout cas nañ bàyyi xel de groupement góor jigéen nañoo bëri dool de waaw mën nañoo déguisé woon ñëpp nu ne moom bi ñu demee ba gis imaamu ca Paris naan ñoom ñooy jiite julli ngeen war a xam ni gars yi mën nañoo déguisé woon nu ne waaw muy noonu nag moo tax mën naa ñi nga xam que ni ñoo ciy ànd maa ngi koy wax ci vidéo bi passé ñi nga xam que ni ñoom ñooy dem ci manifestation boobu nañ xam fi ñuy teg seen tànk bu baax a baax a baax nañ xam bu baax fi ñuy teg seen tànk waaw parce que li ci ginnaaw mën na doon lu ne mën na doon lu ne man moom sama gis-gis bu gàtt de moom man Gay Pride déguisé laa fi gis de waaw moo ngi noonu de maytu leen de parce que nii c'est juste pour ñoom ñuy gars yi di wax ci ñoom boo jigéen ñoom buzz bi rek lañ soxla soxlawuñu leneen buzz bi rek lañ soxla l'essentiel lañ wax ci ñoom quoi waaw l'essentiel lañ wax ci ñoom bon bu ñu demee nag ba ay xam nga nit di profiter pour xam nga di tuumaal Pastef non ñu war a xoolaat quoi waaw tout ça pour jaxase Pastef la ak askan bi ngeen bàyyi xel loolu bu baax waaw parce que lii ci gën a fës rek mën nañ ci gis loolu noonu mooy tuumaal jéem a fexe ba jaxase askan bi ak Pastef ba askan bi jàpp que ni Pastef dañoo bañ a xeex góor jigéen est-ce que yéen a ngi gis fu may waxee léegi nag benn groupuscule mooy jékki-jékki rek génn ne non ñoom dañuy xeex góor jigéen la moo tax Pastef duñu xeex góor jigéen Ousmane Sonko moo fi waxoon tolérance est-ce que yéen a ngi dégg li mu bëgg a wax waaw donc ñooñu noonu mel ni ñuy xeexuñu de billaay wallaay xeexuñu allahu akbar yàlla ñu yàlla may bët bu ñuy gisee yàlla ñu yàlla may ay nopp ñuy déggee yàlla ñu yàlla may ay xel yu ñu xamee yàlla ñu yàlla may ay xol ñu yégee waaw ba nga xam que ni bukki saa yu sàngoo deru bëy bu ñëwee ñu ne ko jàkk xool ko rek gis ko xam ko xàmmee ko mën koo moytu billaay wallaay di ngeen gis ku ne imam la dem leen ba Paris di ngeen gis ku ne imam la mais ne góor jigéen la mais loolu noonu islam da koy xam nga da koy nangu wala juste pour wax leen rek que ni bukki mën na sàngoo deru bëy waaw donc man moom manifestation Abdou Karim Gueye bi man dama leen di wax te yàlla tax li ma ci gis c'est quelque chose de déguisé Gay Pride déguisé la la fausse Gay Pride nag bi am Sénégal ak nii Gay Pride déguisé la man lii laa gis ngeen jégal ma